kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd yàlla. Imam Ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibnu Jabal radiallahu anhu mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku yàlla ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla ñooy ña ci ëpp ak pay. mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñoo ci ëpp yor. mu tudd ko julli way julli yi ana ñan ñoo ci gën ñi ci ëpp ak pay mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ci seen birub julli. noonu la ko tuddee koor tudd ko aj tudd ko sarxe lu ci ne yonent bi di wax ni ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla daal mooy ña ca ëpp ab yoon. ba foofu Aboubacar wax Omar ibnu Xataab ni ko yaa Aba Hafs dahaba zaakiruna bi kulli xayrin kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yëpp nee na yonent bi ni ko waaw.